asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare tey ñu fas yéene dikkati ak yéen ci njariñ yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci njariñ lu am solo lool mu jëm ci wàllu sàcc. képp koo xam ne dañoo jël sa yëf dañoo sàcc sa yëf nga bëgg a feeñal sàcc bi wala nga bëgg a indiwaat lan sàcc ci lu gaaw a gaaw, xaatim bii loolu mooy njariñam. muy xaatim boo xam ne xaatim la bu wér lool, nekk te mujj lu efficace lool sax. bala ñoo dikk ci ni ñu koy jëfandikoo di la wax yow mi seetaan rek, bu fekkee abonné doo ñu ngi lay sàkko nga abonné tey gën a yaatal vidéo bi, ndax vidéo njariñ la. njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. gaa yi bëgg a def la saxaar tamit fu nu mën a nekk ci àdduna bi rek mën nañu contacter ci numéro yi. bu ñu fi contacter rek incha allahu rabbi dina leen defal li saxaar bu leer nañ ci kàttanu yàlla. waaw mbokk yi, secret bi ki ko bëgg a jëfandikoo nekkul lu jafe. da ngay bindu xaatim bii nga xam ne xaatim murabbaax la, ñu dugal ci biir aaya alquran bii di yaa bunayya innaha in taku misqaala habatin min ardin fa takun fi shahratin ba aaya bi jeex. nii nga gisa xaatim bi rek noonu nga koy dugalee. fin bind ismu taalib am fun bind ismu matlub. fii nag dafa xaw a am benn sew-sew boo xam ne boo ko xamul rek dafay xaw a jafe pour nga jëriñoo xaatim bi. waaw, ci digg bi yow mi nga xam ne dangay sàkku, maanaam li ñu jël moom ngay bind foofu ak sa tur li ñu jël. bu ko defee fa la ñu bind allah bind fi ismu matlub, moom itam nga bindaat ko fa, ndax dañoo nëbb secret bind fi taalib ak matlub fee rek. soo noppee nga wërale aaya alquran bi benn yoon nag nga koy bind wërale ko. soo noppee jëmmi xaatim bi da ngay wut foo xam ne maanaam barabu melentaan nga wut ci suuf si. barabu melentaan barab yoo xam ne melentaan dañ fa dajuloo nga wut ci suuf si boole ak téere bi nga aw ko def ko fan